ñuy bàyyi xel surtout notre plateforme ki ñu jàkkaarloo di leen ko présenté ndax déjà gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaan réew mi Collé maa ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. waaw maa ngi lay fay di nuyu tey yéen ñëpp di leen ziar di kontaan seen déplacement bi ngeen di def bu baax ndaxte nag bis bi nag nii la toll donc boo leen ñëwee ci bis bi rek yokkute la macha allah di leen ñaanal nag fi nga xamante ni mooy sunu xalifa muy sunu sang di sunu sag di ñaan yàlla na yàlla taxawaay bi yàgg yàlla may ko gudd fan bu baax a baax di ziar ñabootu Ahlu Bayti Rasul gépp rawatina sama sëriñ di ko ziar sëriñ Cheikh Mbacke maa ngi koy ziar sëriñ Bass su ma limee damay jum sang yëpp ziar naa leen waaye du ma fàtte sama sang bi nga xam ne mi ngi ci koñ bi muy soxna Aseetu Thiaw Laay mu maam Babacar indu imaama laa ma koy nuyu muy sang bu baax a baax mu ñu dëkkandoo ak moom mu yar ñu tettanu kon ñu ngi koy ziar bu baax ci bisu maamam bi. waaw loo yëg tey boo xëyee mën nañ gis say mbokk gis say xarit ba ni yëg ngay am. waaw am mbégte rek parce que nag woote ñu wuy si la yombul kon bu ñu ñëwee rek da ngay am sant yàlla ni comme ni ko olof di waxee nag nit kenn du ko luwee ndax nit la muy passé bu ko toogoon këram lekk ko naan ko tey fii kenn ñëw fi pour lekk wala naan da fay ñëw pour màggal bis bi ndaxte la nga déplacé woo boo ko toogee sa kër di nga lekk nekk sa confort kon ni ngi sant ñëpp képp ku fi ñëw rek yàlla na la borom bis bi defal yiw yàlla na la borom bis bi fu la say mbir ci barki Seydina Muhammad ba ci yéen ñi kenn ku nekk yéene bi nga am sa xol wala bëgg-bëgg bi nga am yàlla na ko suñu borom faj ci barki borom bis di Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. mais Collé dañu ñëwee ci actualité tey mën nañ ne dañu ne appel rek mën naa ne dëkk bi gën a pëccëxoo. waaw dëkk bi neex na de lu xew. waaw Baye Laye bu wootee nag dafay neex. waaw dans l'eau Limaamul Mahdi bu wootee dafa war a neex. wax dëgg yàlla moo tax nag tubaarkàlla réew mi neex. ñëpp ne Laay Maxtaar Alassane ak seeni xam nga nee naa la boo duggee ëttu maam Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. sant da lay réer. ndax ñun xamuñu Jóob xamuñu Njaay xamuñu Mbay xamuñu tëgg xamuñu ñeeñu xamuñu bala may sax jullit bi la ñu xam. kii wax baatu laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo duggee ci ëttu maam Limaamul Mahdi rek sa xol dafay féex. même kaa yi nga xam ne tamit xew na tamit du ñàkk dinaa la ci laaj de ay dëkk bi neex na. waaw dañu wax ci kaaw mais xam nga rek benn sensibiliser boo ci def rek rawatina démb gis nañu ku ci mel ni bébé Binta ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Adamo déjà yooyu yëpp nga koy gis mu nekk xale di préparer li nga xam ne moo di mariage am tey loolu ba nga ko gisee doo jógee rek. waaw xam nga àdduna moom dafa am yoo xam ne mënta ñàkk si àdduna mais lépp loo xamante ne am na rek na rafet diggante waajur ak doom nag dafa sensible ba tax na man duma si bëgg a wax waaw ndax man sama yaay dafa sori ci man loolu donc diggante waajur ak doom moom vraiment duma ci mën a wax damay ñaan rek wax yi yenn détails yëpp rek jàll ci jàmm ndax dafa nekk jeune donc jeune moom bu nekkee si yoonam di dem ay dina bëri ay xaaxaam ak yëpp ay yoo xam dina la dal waaye da ngay góorgóorlu rek am jàmbaaraay xamante ni boo ko defee rek di nga romb lu bëri ci sa àdduna donc dañ koy ñaanal rek yàlla dimbali ko teg ko loxo ba xewam beeg lépp ba problème mu bañ koo am ci àdduna. mais looy wax sénégalais yi ndax sénégalais sooy xool coow li ci bëri ñoom ñoo koy indi ndax sooy xool ku ci mel ni Fatou Ndiaye wala ki nga xam ne moo di Bastion dal na leen ñu naan xale bi am na ndaw amul ndaw coow jub leen looy wax sénégalais rek pour ñu mën a may. waaw ñu noppi. waaw parce que diggante moom ndaw ak ko amul ndaw ak jëkkër ak jabar la concerné. vraiment dafa am loo xamante ne vie privée la du yëfu public. nañ ci bàyyi di wax mais am na ñoo xam ne xam nga nag li may wax chaque jour. koo xamante ne yow sax da nga ñëw rek toog sa àdduna defoo dara. commentaire rek nga nekk di wax te yow amoo commentaire bu rafet da nga am jot. donc nanu bàyyi nit ñi dund seen dund ñu éviter wax ji. ndax réew mi réewu jàmm la réewu salaam la nanu bàyyi waxante yu ñaaw yeeg jëfante lu ñaaw ak di wax loo wóorul. c'est grave parce que nit tamit mbir yooyu dafa sensible koo xam ne xamoo lu mu dund xamoo lu mu def xamoo lii am na ko amu ko ngay commentaire nanu bàyyi loolu te bàyyi xale yi nekk seen jàmm ak seen salaam. mais loolu ñi nga xam ne tamit suñu amee problème di ko teg ci mën naa ne réseaux sociaux yi ñooñu loo leen di wax ndax ku ci mel ni Amina Poté tamit démb gis nañ ko ci ak nga xam ne moo di Malick Naar pourquoi ku am problème rek réseaux sociaux yi ba ko réglé loolu lu mu demee noonu. waaw mais tolluwaay la. waaw man aw ma jotul nekk ci réseaux sociaux lu xew ma wax ko. fii ñëpp am lu leen neex ak lu leen naqare. tolluwaay la peut-être nag dafa am loo xam ne dafa dem ba fees. parce que lu fees tuuru. ku nekk nag ak ni muy exprimer woo. peut-être ñoom noonu la ñu mënee. exprimer wu am na ñoo xam ne dañuy noppi. def pat lijjanti seen bopp am na ñoo xam ne bu ñu waxee def benn cri de cœur. peut-être seen i mbir yi fay. donc loolu doo ci mën a juger parce que ku nekk ak yëg-yëgam. waaw ci lan nga ne.
ci liggéey bi comme d'habitude. waaw comme d'habitude focus maa ngi ci production yi. di waaj gis nga événement koor gi. mu ngi waaj ay production yu mbag ak SSP Ndiaga Ndour donc na ko ñëpp xaar ñi ngi télé ba tamit TFM di def suñuy émission ak yeneen label yi nga xamante ni ñi ngi liggéey ak ñoom di wax tamit ñeneen ak ñeneen képp ku ñëw rek soxla nu don suñu personnage nga gis ñu ci sa scénario ñu ngi lay wax ni ibil nañ la porte yi. waaw ñu ngi liggéey ndax dama gis ne boo débarqué rek xale yëpp ay taxawaat nag Collé ñëw na lu xew. Mbapat. waaw xam nga li may wax lu ñor tàbbi ak lu nu gësam lu ñu benn. ñun dañoo mbapat ci aar. dëgg la xam mbettu aar. bërëngu ci aar koy bërëngu Blaise Senghor bërigu Douta Seck. nangu nag nu jiitale parce que sama papa Mandione Sarr maa ngi koy nuyu di ko ziar monument bu mag boobu day wax xar day am gétt ndax buñ la mbëkkee nga xam foo jëm. ñooñu ñooy sunu base. ci ñoom la ñu roy ba tax na dañuy duñu xaabaabal ci yenn yi. benn waaye daf maa mës a interview ci benn série ne ma noo dundee succès bi ma ne ko succès maa ko mag xam nga lu tax ku gis Mandione Laye Sarr ci jamonoom ku gis Ibrahima Mbaye Soppe ci jamonoom ba tey ñu nekk ci jamono jooju te marqué seen empreinte ku gis Ajaratu Sène Pape Faye ak ñeneen ak ñeneen ñu humble oyof di kaf di ree kon ñun succès bu nu mën a am nanu dal xam ne dañuy pousse xale yi ñëw donc na rafet nañ ne dañ leen di gunge waaw donc mais génération bi nga xam ne mën naa ne ñu ngi doog a ñëw dañu jàpp ne ku sexul doo jouer ci série wala ku melul ne doo jouer ci série lan la moo leen nekk si biir si loolu waaw mooy li ma la wax ku ne li la tax a jóg waaw xam nga ki jóg pour liggéey ak ki jóg pour foo duñu benn dëgg la man Collé damay liggéey donc soo ma woowee si personnage boo xam ne sax su ma ko defee tey jii du ma ci yëg sama bopp wala ku ma ci fekk dina ma xeeb du ma ko def loolu sama yëg-yëg la keneen yëg-yëgam mënoo ko juger parce que ku nekk rek ak nu mu cay duggee loolu la promotion canapé loo jox promotion canapé xam nga ñi ko xam a koy dund man de xamuma ko mooy li ma wax sànq xam nga nee naa la ki mbapat ci aar arène bi du ko jaaxal man dama jaar fi ma war a jaar ba tey nag maa ngi ci yoon boobu ndax ku jaar ci ay loxoy Pape Faye jaar ci loxoy Mandione Laye Sarr jaar ci loxoy Ibrahima Mbaye Soppe Kader Bissini Matar Diouf Anne Marie waa Blaise Senghor non vraiment nag kaay ma wax la man sama aar bi soo ma fayul kase bu baax liggéeyu ma je dis man dama koy wax haut et fort ku ma fayul kase bu baax liggéeyu ma ku ma teg ci ay conditions yoo xamante normalu ma tegal la fa sa tournage dem sa yoon parce que affaire bi nag du nu ñu koy waxee du saraxu dañuy mayante ñoom dañ leen soxla ñoom producteurs yi ñun artistes yi ñun ñu soxla nu donc dañuy liggéey si fulla ak fayda leneen lu nit ñi dund nag mënu ma ko wax parce que loo dundul mënoo ko wax parce que man li ma xam mooy jaar naa fi ma war a jaar moo ma dimbale ba nga xamante ni macha allah nit du ma woo di ma wax lu ñàkk fayda nag waaw vraiment amuloo ci dund mës a dund loo xam ne tey jii nii mooy loolu vraiment man aar wax dëgg yàlla awma lu ma ci mës a dund métti laa ci am sama yoon bi yoonu bànneex la waaw te xam jot ay proposition yoo xam ne mooy loolu non mosuma si jot vraiment mooy li ma la wax rek nee naa la boo jaaree fi nga war a jaar da ngay xam sa bopp parce que mooy li ma la wax tey journaliste yi bëri na te ute am na ñoo xam ne dañoo mbapat yéen ku leen gis xam ne da ngeen di wàcc ci terrain bi buñ leen joxul paas ngeen dem liggéeyi ñun yàgg nañu dem spectacle sans transport sans cachet ñuy tourner di bëgg prouver sunu aar mais tey nag dafa am foofu boo xam ne boo fa tolloo aar doo defat ci moom da ngay toll mu def ci yow foofu la ñu toll moo tax dañuy def tekk ku nar a yab ñu zappale te avancé amoon nañu mbégte vraiment di la dalal mais man tamit am naa bànneex te pareegunu ndax lii suba si la nii rek avant gu diggante une heure mais ginnaaw parce que li ma gis si dressage dafa garaaw yaay booy xam nga ki nekk sama ginnaaw d'abord sama yaay la Bathily Sembera waaw mooy sama wéeruwaay ndax ginnaaw bi wóor mooy ginnaaw waajur donc dama koy sant di ko gërëm ndax lu ma mën moom la du ma bàyyi sama famille bàyyiwuma kenn góor comme jigéen sama famille nag génnewu ma ci samay xarit parce que tey ñi defal dressage bi ñi nga xamante ñoo togg añ yi traiteur yi li ngeen fi gis yëpp ñooñu samay nit lañu samay xarit lañu waaye sama famille lañu ndax nit bu naree at ba at chaque at ngeen di nekk addi di yokku chaque jour ñay def lañu defoon di ko yokku ñooñu nekkatuñu xarit nekkatuñu àndandoo mais ci say famille lay bokk samay frère samay sœur ñoom ñëpp ci jàpp du man kese dressage bi li ngeen gis nii non vraiment ñoom ñëpp ci jàpp waaw ndaxte nee naa la bis bi boo ci jëndee tey benn boisson suba da ngay jënd 20 boissons seen aliment moo toll noonu Collé Laye ak appel validé non appel validé moom ci la ñuy dëkk nag Laye Mamadou Makhtar di gërëm ñëpp di sant ñëpp képp koo xam ne rek tey tant nga wala nga def sa biir kër wala nga def ci sa rokk ak noo ko mënti defee sant nañ la gërëm na di la ñaanal yokk ba yëg ko ndax vraiment bis bi daal daf noo ñor te lu la jor mën la
mais damay nuyu sama beneen xarit ak boo xamante ni moom te mënuma fàttee bañ ko nuyu parce que danoo nekk télé ba di fa liggéey bu rafet muy ma dikkee borom Dagana di photographe di caméraman moom itamit ñëw sama bis bi ne damay ñëw jàppale si bis bi loolu yëpp rek yokku yoon bi la ñëw jàppale si bis defal la ay vidéo ak ay image loolu yëpp sant la ndax mënoon nañ liggéey bokk benn télé di TFM ñu pare ku ne jaa sa yoon mais dama ko waxee bis bi dafa ñëw indi matériel bàyyi lépp ñëw jàpp ci bis bi te képp ku génnee ñàkkam ci bis bi rek def nga dara ci bis bi ak noo ko mënti defee macha allah maa ngi kontaan si ñëpp jërëjëf góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax